téléspectateurs de Kër Massar Info comme ni ngeen ko gisee situation oblige Kër Massar dafa xewle woote war a fee dalal président Ousmane Sonko donc comme ni ngeen ko gisee nii heure bii nii guddi jot na mais patriotes yi ñu ngi fi ñëpp ñu ngi fi fees dell comme niñ koy waxee ñoom ay patriotes lan donc day laaj aussi ay sacrifice ñu ñëw sur le terrain nag fekk fii nga xam ne moom moo di monsieur le maire dañ koy bàyyi mu nuyoo rek wax leen lan la gis ci bis bi préparatif bi ni muy demee monsieur le maire salaamaaleykum. waaw salaamaaleykum maa ngi tudd Cheikh Aliou Bey nekk maire Diamaguène Sicap Mbao donc nekk coordonnateur départemental Pikine nekk aussi responsable national à la massification donc tey ñu ñëwoon comme dab ndax ñëpp xam nañu Kër Massar ak Pikine benn la woon ñëpp xam nañu aussi en 2018 yàlla mayoon na ma diriger équipe bi nga xamee ne bi nii mooy département Kër Massar ak Pikine nekkoon benn ñu amoon fii am xew meeting boo xam ne au début sax meeting communal la woon finalement président a voulu que mu nekkoon meeting départemental na ma demal nga doxalaat ko ñu ñëw fekk fi ay gor ànd ak ñoom liggéey bi ba mu sotti ndeysaan mu am soxna soo xam ne dafa nekkoon ak ñun amoon taxawaay ci mbir mi ak ni ñu ko doon woowee madame Sonko nit ñi dem ba voilà jàpp ni sax mook Sonko dañoo nekk ci dara wala dañoo bokk dara yàlla def bi ñu paree suñu meeting bi fii le temps ñu toog fii mu indi woon fi ay fauteuil am ne moom jàppul ni ñun fauteuil yi ñu loué doy na pour président Sonko toog ci moom na indi ay fauteuil am ñu ne ko yaay madame Sonko donc indi say fauteuil yooyu bu mu koy delloo fekk ñu nekk ci organisation ak dagale siège yi 35 minutes 40 comme ça 35 minutes lañ ñu woon nañu am na lu xew këram comme këram sorewul ndax moom moo bëggoon def lépp ñu ne bon d'accord na am ñu dem am ñaar ñu mu xëcc ci ne ma affaire garaaw na bul yóbbu ñëpp demal yow kese parce que dañu mën a dafa ñàkk bakkanam may leen noonu loolu mënut a nekk. leneen sax lañ ma wax mais ñàkk bakkan bi xam naa moo ci gën a rafet quoi ñu dem egg fekk situation boo xamee ne bi nii dafa tukkal suñu àddina boobu tukki woon ba léegi ñëwul loolu nag waraloon tey ñu ne dañ fiy dellu si ak kilifa gi ñu fi àndaloon muy président Ousmane Sonko comme li may wax c'est le président légitime parce que pour man nga jiiteem réew légitimité moo la koy jox légalité bi après day ñëw compléter aujourd'hui si Macky Sall a cette légalité fictif lui il a je pense que cette légitimité su génnee dox Macky Sall génne dox ñu xam ne le président du Sénégal aujourd'hui s'appelle Ousmane Sonko donc ñu dugal ko nag ci benn injustice donc suñu présence fii tey terrain bi suñ ko xoolee fii injustice lañ fi jóge woon injustice boobu Mariama Sagna boobu ba tey du ay mbokkam yu buñ ma woowee du ay rakkam du ay magam chaque jour lu ñu may wax waa mais monsieur le maire dossier fan la toll loolu dafa métti amoo loo leen tontu à chaque fois ñu rabattre ci suñu avocat ñu ne kenn waxuñu dara am na daal ñu ci tegoon loxo bàyyi nañ kenn ka sax ña ca des daal xamuñu sax suñu lekk donc injustice boobu muy procès boo xam ne ñu ngi koy xaar 2018 ba léegi tey ñu ñëw fii war fi am taxawaay parce que ñoom am na beneen procès bu leen ñor boo xam ne ci ay sos ci ay wax yoo xam ne du waxu dëgg teguwul fenn te durant process bi yëpp amul benn preuve ñoom ñu jóg ni dañ ci profité xam nga nit bu la nee dama lay yóbbu procès te moom ci enquête bi yëpp amul preuve kon bu demee foofu xam nga lu mu bëgg a def waaw moo tax ñu décidé ñun tey dañuy jëmmal bis bi maanaam tey lay commencé si ñun guddi gi yëpp dañ koy veillé suñu xëyee enchaîné ko defi mobilisation boo xam ne nañu wax waa gi ne ko la nga defoon soo defaatee lu ko nuru di nga gis lu raw li nga gisoon. non li ñu wax patriote yi mooy suba fii la ñu tourné histoire bi fii lay jeexee maanaam fii la ñuy tëjee làmb ji suba. fii nii non fii la ñuy tëjee làmb ji suba parce que dinañu wane démonstration de force bu kenn mësul gis ci wàllu politique. Pikine seulement bi ma jiitee département bi c'est 2000 personnes qui vont venir te xam naa on trouvera ici au moins le double donc ça veut dire que à partir de 11h ku fi bëgg a accéder leneen ngay wax wala ci écran géant yi wala ci sa téléphone mais doo egsi donc loolu c'est clair les gosses vont venir dormir la nuit ici donc ça veut dire que c'est du grandiose beneen mooy patriote lu ñu leen di wax mooy teel leen ñëw parce que demain dañu war a bind ci histoire du Sénégal parce que fii la njëkk a bindee jigéen ñi njëkk a joxe bakkanam te dañoo jëm pour jële ji palais bi donc fii la ñuy bindaatee histoire bi nga xamee ne bi nii suñ ci paree dootul amati équivoque le discours sera tellement clair et limpide que Macky Sall xaw ma son excellence président Macky Sall xam naa peut-être loolu neex leen démolisseur des institutions ak ki nga xam ne moo nërmeel tey justice ba tekkeetul dara ba da koy wax lu ko neex mu def suba lay xam ni moom réew mi nekkatul ci loxoom te gis naa ñi ànd ak moom ñu bëri daal ñu wax naan da ngeen faral di wax ni
bu beneen vague amee ça sera plus dévastatrice ce sera pas plus dévastatrice ce sera un hécatombe parce que ñoom li ñu waajal ak ñun li nga xam ne du ñu reculer on reculera pas on ne sera pas en procès et on reculera pas donc forcément confrontation lay am ci seen loxo la des maintenant ñun dañoo am ay yaay moo ñu juróon suñu yaay yi ba léegi mën nañoo jur suñu soxna yi ba léegi ñu ngi jur donc mënuñoo rey ba jeexal ñu te duñu arrière donc na préparer moom lu mu yëkkati lu mu toll ah non waxuma la ñun maire yi ak ñeneen ñi waxuma ñun de ñun ñooy njëkk a dem mais du jeex incha allah te xeexu xaw ma lan lay doon mais du xeex bu ñu mën a atte parce que il quittera ce pouvoir su moytuwul avant muy jeex il risque de partir avant l'heure su fekkee am na ñu ko bëgg dañ ko wax garde ce 12 mois yi la dese nga gérer ko mais nga yorum réew bu mu des ay 4 mois 6 mois 8 mois ñu nar la dégager ak dégâts yi nga war a def pour man jaru ko il n'a qu'à arrêter il n'a qu'à laisser président Ousmane Sonko mu jël pouvoir bi ci jàmm parce que ñoom ñaar amul combat donc loolu moo ñu fi indi tey ressenti bi ak patriote yi ñoo leen suba ñu bind histoire bi ñu installer président fii au palais à partir de demain ñu entamer cette marche là qui va faire partir Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp wax nañ leen ko ci assemblée ba leer na ci seen bopp muy ministre de l'intérieur muy ministre de la justice wax nañ leen lu leer vous êtes des dangers pour le public un danger il faut l'enrayer on va les enlever de ça ils vont partir merci beaucoup. salaamaaleykum wa rahmatullah Pastef Kër Massar Nord maa ngi leen di nuyu waa KM Info di nuyu Sénégal di nuyu les patriotes de Kër Massar. waaw déjà man je fais partie du bureau de la commune de Kër Massar Nord nekk adjoint trésorier de la section communale en même temps nekk responsable accueil de ce méga meeting. oui mobilisation tout est fait moom dëkk na xam les appels moom viennent de partout waa Saint-Louis ñu ngi woote waa Nioro surtout les régions Thiès gis naa fi sax ay transport gratuit nekk nu mu tëddee fii ci commune yi Tivaouane Peulh Sangalkam Tëngéej Rufisque lépp uniquement mobilisation moom waxatuñ ko moom leneen la ñuy fay du mobilisation pare nañ. bon asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi tudd Mohamed Sow nekk le vice-coordonnateur de la JPS de Kër Massar Sud et le président de la commission massification de la JPS départementale de Kër Massar. bon mbégte bu bëri vraiment ndax honneur bi nga xamante ne nii sunu président sunu leader defal nañu ko vraiment muy meeting bi nga xamante ne nii dañ ko fi amal suba pour rendre vraiment hommage sunu sœur bi nga xamante ne nii dafa daanu ci projet Pastef muy Mariama Sagna. vraiment sunu président defal ñu honneur suba war ñoo ñëwal fii Kër Massar ñu war a am meeting bu mag muy meeting national ci loolu lañ nekk nii nekk ci wàccaay vraiment ànd ceeg waa national waaw parce que 3 jours a ngi nii bon ñu ngi ci réunion yeeg yooyu quoi tey lañ nekk pour finaliser affaire yi incha allah. bon organisation bi ñu ngi ci boo xoolee pratiquement waa national ñu ngi fi ñu ngi def barrières yi di jéem a teg affaire yi en place ñu ngi ci wàccaay daal bu baax a baax. effectivement situation bi moo ko laaj. voilà situation dëkk bi yaakaar naa ne bon ñëpp xam nañ ni mu demee looloo waral ñu teel a jël sunuy matukaay voilà parce que Pastef moom bon ku ñu xam ne ñun moom ci jàmm la ñuy dox quoi. mais amu leen dara lu ngeen di tiit. non pas du tout parce que je pense que ñun jaar nañ fi ñu war a jaar parce que lu mel nii boo koy def tey di nga jaar ci autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi pour ñu mën la autoriser jaar nañ foofu yëpp ba am nañ autorisation je pense que suba dañuy ñëw def sunu événement ci jàmm ak salaam rek après mu jeex bu neexee yàlla. waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waa Kër Massar Info seen taxawaay rafet na di leen jox rendez-vous demain incha allah waaw di jox aussi rendez-vous patriote yëpp waaw fii demee Kër Massar ñu teeru suñu président incha allah rabbi. mbokk téléspectateurs yu Kër Massar Info lii mooy li nga xam ne ni indil nañ leen ko ci guddeeg tay gi di avant-goût ci méga meeting bi nga xam ne ni waa Pastef bu Kër Massar ñoom ñoo ko organisé ànd seeg le président Ousmane Sonko fii ci terrain Yékini au niveau de Kër Massar Nord jërë ngeen jëf ci seen ànd.